bismillah ci seen émission daaray xam-xam ak Serigne Modou Lo Assirou seen émission daaray xam-xam awuusu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki julli di mbokki tale bi ñu leen di nuyu bu gën a sell di leen siyaar di leen jox wàccu waay ñu dikkaat ci seen YouTube bi ñu tuddee ASC Production ngeen di jànn seen mbokkoon tale bi Serigne Modou Lo Assirou mu ne ñooñ ci 7e partie ci téere bi tudd Nahjul Qadaa'il Hajj Serigne bi wax ne wakkun nekkal kama xaala comme ni mu ko waxee asaahiru waykat bi waxi bu dinaa bëgg makaarimal axlaaq jikko yu tedd yi jëhudiñ ci farlu waa akrahu mooy sib mooy may bañ an oxiba mooy ayibal waan oxaba wala ñu di ma ayibal wasaxu nee na nga sellal an siba bi naa si ci ayu nit ñi mooy na nga lewet ci ayu nit ñi xilman ci lewet wasaru naas nee na ayu nit ñi nag ma njax waa képp koo xam ne da koy bànneexu siba ba ci ngañeef wa man xaba képp ku bañ rijaala góor yi tax yóbbu ñu bañ ko wa man aqara ku xeeb rijaala góor ñi fa la ñu xaba di su ko bëgg kon fii woykat bi nee na bëgg naa am jikko yu tedd yi waaye ci góorgóorlu waaye sib naa tamit may ayibal kenn wala kenn di ma ayibal waaye lewet ci ŋàññu nit ñi ak wattandiku képp koo xam ne day bànneexoo ayu nit ñi képp koo xam ne bañ na góor ñi di su ko bëgg waaye képp ku xeeb tamit góor ñi di su ko bëgg mu ne war a xat axsana rafetal na man ka nga xam ne xaala wax na isa sixta ndem bëgg an tax yaa nga dund wa diine ko sa diine salimu ndee ji mucc waa su ko sab cër maw foru ndee ji yëkkatiku wayer du ko sab der saynu ndee ji ñoŋ neen lisaanaka sa lamin laa taskur bul tudd bii ji moo awratu imrihin awray nit baatu xawra nag sa boo ko déggee ci arab rek li muy tekki mooy loo xam ne bëgguñu bët tege ca waaye bëgguñu làmmiñ tudd ko fay ndeka ci yow awraatun am na ay awra mooy ayib te walil naa si ñëla li ñuy al sunun ay làmmiñ mais nit su fekkee bëgg naa dund diine mucc ab cëram yëkkatiku ab deram ñoŋ nee na sa làmmiñ bu ci tudd mukk ayib bi jàmbur ndax yow ci sa jëmm am na ayib yu ne ci yow yoo xam ne bëggoo kenn tudd ko te nit ñi am nañu làmmiñ yor nañu bët waaye ab sata soo gisee xaye naaka sa ñaari bët ayiban ayib foxul laxaa na nga wax falaa tub sit gisuma yaa ngi nu li naa si ci bëti nit ñi ax yoonu ay bët foofu li mu bëgg wax mooy dane bu sa bët yi gisee lu jaaduwut wala sa nopp bi dégg ko nee na nga wax ne nit ñi ëpp ma leen ay bët gënuma leen a mën a dégg gënuma leen a mën a gis comme ni ko nit ñi gisee noppi ci naa ci noppi rawat na yàlla mi nga xam ne moom dara ump ko wax la mu xamal bi anal xul fa naka wuute wax din ab dikk wa kasib ak fen min afaati xadis nee na bokk na ci gàkki jataay it te ni wattandikul anhuma ñoom ñaar nee na wuuteeb dikk ak fen daa bokk ci gàkki jataay nee na wattandikul ñaar yooyu boo fil xadis yi nekk na ceeb xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax nee na mën nu di ma képp koo xam ne sopp na asalaata julli ci moom wala mën nu di ma képp koo xam ne saxal na asalawaatu julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àll yenn ci moom bi àll ak ni wasabi ak samba ak sixaat ñi di way ñeewante aleykum dénk naa leen al hadisa su ngeen di waxtaan ku nekk leen saduxa daa ji dëggal wal kasiba fen nag ijjitane wattandiku leen ko li kay tafu xaa ngir ngeen kawe li ab xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dénk naa leen su ngeen di waxtaan ngeen di wax dëgg te fen ngeen di ko wattandiku mu mel ni bëy di mu waxoon nag moom la fas yéene sara mu ne yox nit lim ci jullu ànd na woon ndaxte moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu si ka dina la dénk bi an laa taksib ca nga bañ a fen wa bi an laa toxule fa ca nga bañ a wuute wax da ab dikk waaye xaaka mu di la tere anuma ci ñoom ñaar mooy fen ak wuute dikk fa innahuma ndaxte ñoom ñaar ñoo ñeete mooy fen ak wuute dikk afaatul xadis yi nee na bokk na ci gàkki jataay waxaat xaala wax na rasulullahi ndawal yàlla sallallahu yàlla dolli xéewal taala moo kaw ali ci moom wasalamata musal ko aleykum dénk naa leen bi siddiq ci dëggal
fay na si dëkk naka dëggal nag yéex di day gindi ilal birri jëm ci lu baax waaye nal birra naka lu baax nag yéex di day gindi ilal jannati yóbbu nit ki àjjana wa maa yasaalu du deñ arajulu góor gi yasduqu di dëggal waaye taxarraa ba mujj a sidduqu dëggal ga xattaa yàkkatubu ba ñu bind indallaahi fa yàlla siddiqan ku dëggal wa iyaakum da ngay wattandiku wal kasiba fen fay na kasiba naka fen nag yéex di day gindi ilal fujaar jëm ci kàccoor wañal fujaar naka kàccoor nag yéex di day gindi ilal naari jëme sawar wa maa yasaal du deñ arajulu góor gi yàq subu di fen waaye taxaraa ba mujj alkasiba fenam yooyee xattaa yàkkatuba ba nu bind indallaahi fa yàlla kasaaban ab fenaakoon fii li wax mooy nee na dëgg day womat nit ki jëme ko ci baax day womat nit ki jëme ko àjjana nit ki du deñ di dëggal dem ba fa yàlla ca pays ba ñu bind nit ki ku dëggal waaye fen tamit day gindi nit ki di ko yóbbu ci kàccoor ak kàccoor day mu yóbbu nit ki ci sawar nit ki du deñ di nekk ab fenkat ba ca pays bi yàlla ba ñu bind fa ni kii ab fenkat la kon dëgg lu am solo waaye fen noonu la motta watandiko nee na wa burra na nga baax waalidayka ci sa ñaari waajur war a fuxte nga ñeewante bi hima jëm ñaar bu ku nekkal mu baadiran di aji gaaw ila amrihima jëm seen digal wante fi te nga watandiko an jumlati ma ci mboolem loo xam ne maa la nga xam ne xat naa yaaka tere nan la ko anu ci moom ndiral bi ko ci sa borom fayes daaru ngir mu dolli la walaaka ak kawe bu kullu man képp koo xam ne yàkkun dana nekk min ko ci akbara di la gën a màgg wala di la gën a mag mi ne aqaari bi ci say jegeñaale mooy say mbokk fukk na nga nekk mu waxiran di ko aji wekk waxeerim ak ñeneen ñu dul nii wakku nekkal maa naasi di ànd ak nit ñi jamian mboole seen bi xool xin asanan ci rafetu jikko yëf ko dana la bëgg albadi aji fent ji te mooy yàlla waa si nu xul xi ta nga rafet jikko bi tarabu biñ ci bëgg boobi tawadu di ak cofeel ilayim ci ñoom tux ba bi dana la bëgg wala yeneen xawle nga nooyal sa kaddu di kullinaas ni bépp nit fa inna ndaxte moom nooyal wax jooje min seemi ak yaas bokk na ci mandragam ñëwuk nit faq baru xibaal nan yenn nisful xàqali nag genn wàllu xelum nit ñi tawaddudu linaasi mooy cofeel jëm ci nit ñi ansir fadli tam jóge ci ngëneel ak yàlla wa min saadati fata bokk na ci lii waral taxe nit ki ay so xasat fu mën a jublu alayru duhu mu bañ a delloo fu aadoo xolam ba si rafet ci lu dul ak jub bokk na ci lii tax nit ki taxe àdduna ak alaxira mooy xolam bi mu bañ cee ëmbal kenn lu dul ak baax maanaam sa xol bi bu ci ëmbal kenn iñaan wala soxor fii na sëriñ bi sidina yu am solo ndax fi dafa wax ne na nga baax ci sa ñaari waajur te ñeewante ci ñoom te nga gaaw jëm seen digal te nga wat ni ko lépp loo xam ne tere na la ko ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne moo ko njëkk a tere képp koo xam ne dalaa mag ci say mbokk na nga ko wekk ak ñeneen ñi duñ mel nee na nga ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet su ko defee yàlla dana la bëgg nit ñi bëgg la nee rafet jikko ci kefeel ak bëggeel su ko defee nit ñi ñëpp bëgg la nee na nga nooyal sa wax ci bépp nit ndax loolu day wane màndargaam am xelum nit mu ne wax na ne genn wàllu xelum nit ñi buñ ko nattoon ak cofeel jëm ci nit ñi loolu ngëneel la loo xam ne ci suñu borom la jóge bokk na ci lii tax nit ki texe àdduna ak alaxira mooy sa xol bi nga bañ ci ëmbal kenn ak iñaan mu ne nag yéex nii lim jublu ci loolu annahu ndaxte moom yaamul ko dana la digal bi birrin ci baax waalidayka ci sa ñaari waajur wa antar faxa ak nga yëkkati bihima ñoom ñaar wa antubaadira ak nga gaaw ila amrihima jëm seen digal ñoom ñaar wa antan taxee ak nga bàyyi xamma lépp loo xam ne naxaa yaakaar tere nan la ko anu ci moom faqat xaala waxan allahu yàlla taala mu koy wa wasee naa dénk naa leen dénk na li insaanu ñeen nit ñi wala dénk seen ñaari waajur husnan ak rafet yàlla moo xam ne nit ñi dénk na leen ñaari waajur nan rafet a jëme ci ñoom wala ilaa xëy salak ay ñeneen ñu dul ñii ñoo xam ne doonul sax sa papa ak sa yaay waaye ay nit lañu nekk ci société bi minallahi wa anta baruhu nga baax man képp ko xawum akbaru moo la gën a mag min aqaari bi ci say jege ñaare wa xayrim ak ñeneen ñu dul noonu wa tuf sunu xul ki ta nga rafetu jikko wa tura hibba ta nga amul ñeewante bihim ci ñoom
wa tatawaddahu te nga amul cofeel ileem jëm ci ñoom wa tatahabbaba danañ la bëgg fay na tawaddudi naka cofeel ileem nas jëm ci nit ñi nis fu xaq la mooy genn wàllu xelu nit ñi wa misaaratin mar yi bokk na ci lii waral texeg nit ki alay raduhu mu bañ a ëmbal xal bu xolam moomin aji gëm wa an tuddi na ak mu nooyal alxawla wax li jami naas ci mboolem nit ñëpp fay noonu ndaxte nooyal wax ci nit ñi min siyamin ak yaasi bokk na ci lii wane mandargam ñëw ko xelu nit ki ak jikko ju rafet mu mel ni fii sëriñ bi tamit siti war na fi lu am solo mu jikko yoo xam ne bu ci ñëpp tege woon rek société bi cocc la ñuy def mu mel ni mën nañoo taxaw foofu ci juróom-ñaareelu parti bi di ñaan yàlla weeru safar bi nga xam ne ci la ñu nekk te bisu tey bii nga xam ne bu dellu si mooy doon màggaluk Tuubaa gi ñu dee ci ndimbalu su borom dara ji di barki soo xadim xasida yi seen mbokkum taalibe bi loolu Sëriñ Modou Lo Assirou ñuy ñaan ku dugg nga abonné ci chaîne bi bu ko defee da nga mën a topp téere bi ba feeg muy mat ñu wax ne Assirou maal abraar hiina Assirou wasannan hida an ma kasiru yara usara li sayatini wal hawa wa inni li rabbil arsi jalla asiru ila sil barri wal bari abidan wa nasula fajar awda asiru halaman bihi khajjana minhu munsiran sala taqisu aisu asiru wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hallelujah.